ak kaddu yi la way jur ndongo daara yi jange ci sem bu kot est lañu xeyé tay ci alhamis bi ci mbedd zigen shore yi ndir wax doyna ci kerente yi nga xamné fofu la sen domi di jange jamono yi bay ñew nak gis nañu sem bu nu mel parce sem bi ñi ko tabaxuñu ko sax mi ngi am 2008 ba 2008 ay sakat ñoo fa nek ay sakat rek te sakat yi am lu mu fatte wax ci français sakat yi nu koy dind diga dajat bu taw bu ñewé ñi dënd ko bu taw bu jéxé ñi kël ko motax ci ni école bi moy jëk tej physisation encore moy mujj ubi par exemple il faut tok ba taw bu jéx école su koy ubi lool mu nga gisé ni xam suñu doom dañuy sonn parce que li yag na parce que mënu xalat fi ñi yaang nek zigation ci commune bi ci centre commune bi mo am ay école yo xamé du ko def ay crainte ke mus ko yakkar lo motax ñu parents d'élèves ñu li du ko bayyi ñi jog parce que bi ñi jogu élève yi jog te xam nga jogu élève mom day metti mom day dem gënd yeneen élève yi dëkk bu tok ñi la nono tok leen ñu parents d'élèves dañ jog def demande autorisation di def marché di dem wax ko préfet pour mën dimbali ñu ci gëreem bu baaxa baax fondation Sonatel bi nga xamné mom mo ñëwon ngir jappalé leen wanté ñu ci ñaawlu tamet doxalin bi nga xamné rafetuluñ ko benn yoon bu jaraaf gox bi nga xamné mo leen digoon jappalé leen ci site bi Sonatel ci bop vraiment ñu leen gëreem dañu tontu ni ñeen ni ñuy bon légui mom ci bopam ci xalassam dañu tabaxal jom ñett salle de classe dañu tabaxal bureau pour principal bureau pour surveillant yi dañu tabaxal ay toilette pour élèves ba paré dañu clôturer école bi té Sonatel sa au début dafa ni principal ni que le 30 juin bëgg na nga jox ma loco yi sa ko ma tabax mais malheureusement direction de la construction scolaire mo bañ tabax parce que né fi dafa xat ba mo defal lol maire ñew maire ci bopam Abdoulaye Badel ci bopam mo ñew ba mo ñew wo ñu ñep taxaw mu woni ben terrain bo xamni nak gannaaw ipress té terrain bobu dafa bare ndox xam nu ko tudde c'est un terrain marécageux dafa bare ndox min bon légui mom jël na responsabilité ni fi dana ko defa sa bu ko defa pa na ko jox Sonatel pour tabaxani ba légui maire bi defa dara ndongo daara yi ñom nak di joy jamono yi bu baaxa baax anam yi nga xamne ñu ngi koy jankontel ci bëreub jangu kay bobu lé té lépp daal di doon ci ay kérentéñ ñun dé sonu nañ torop ci abri provisoire 14 ans ñu nekk ci ay abri di jangu fofu non même féké ñun yag ñu ci école bi sa mais suñu grand frère yi suñu grand sœur yi ñom ñëpp ci lool lañ jaar té lool dafa metti pour ñun mënuñu continuer di nek ci circonstances yoy non buñu sañon dal ñu jappalé ñu am école bu nga xamantene dinañ mën nek fofu non parce que li dafa metti mënuñu continuer ci lool té son nañ torop légui may lancer appel autorité yi buñu ñoo jappalé ñu ci école bi té son nañ torop bi naré jang Jakarta mané ak borom auto dañu circuler fofu té dañu concentrer wu ci cour bi ngelaw bi bu ñu daf ñuy sonal source dé dugg suñu bëtt yi ak naaj bi tamet day tapé suñu bëtt lool la amon pour wax ndongo daara way jur be ci sax jangalé kat ñepp di yëkëti ay cadeau ñuy sakku ndimbal ci autorité ñu jappalé len lata njextal at bi daadi jot ndaxte bobu dat moy findel sen ñaak projet bi bu féké sa faraw ñuko bobu ak légui